aji ñaareel ji dama ko tëboon mu di limaamu Shafii la ñu wax ne mooy mujaddidu téeméeru ñetteel bi kooku mu ngi bokk ci giir banu Abdul Muttalib imaamu Shafii moomu mooy imaami way farlu ñi mooy royukaayu ulamaaw yi nga xam ne dañoo jëfe seen xam-xam kenn la ci awliyaaw yi gën a màgg ñi xam yàlla kenn la ci ponk yi nga xam ne ñoo yenu diine ji sharia mooy alimu Quraysh yi nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam daana ko junj ne ci ay xadis ñaari xadis ñu wutee ay riwaaya bi nee ñu nee na dafa ne laa tasubbu Qurayshan fa inna alimaha yamla'u tibaq al ardi ilman bu leen ŋàññ mukk Qurayshin am nañu alim boo xam ne dana feesal diine suuf yi ak xam-xam ñu ne moo di limaamu Shafii ñu ne dafa ne rahimallahu Qurayshin fa inna alimaha yamla'u tibaq al ardi ilman yàlla na suñu borom yërëm Qurayshin am nañu alim boo xam ne dana feesal diine suuf yi ak xam-xam mu di imaamu Shafii radiyallahu anhu imaamu Shafii waxtu wi muy génn àdduna taalibeem yi ko gënoon a jege ba ñu accès kenn ku ci nekk misaal na la na ngay mujje te lam waxoon dara dañu jël ni mu waxee woon kenn ku ci nekk fa ngay jaar imaamu Shafii di nit koo xam ne yàlla daf ko joxoon xam-xamu xikma jox ko xam-xamu sharia jox ko xam-xamu xaqiqa mu doon ku yéem doomu aadama yi waxtu wi nga xamee ne am na fukki at ak juróom la ulamaaw yi nga xam ne ñoo ko doon jàngal ñim jamonoontul ñëpp def iqraar wane ci ne nit la koo xam ne ki dafa war a toog ñu di ko bu mu jógee dem na jàngi ci imaamu Malik fukki at ak ñeentam la am boobu fekk na mu wattu mu wat fa bu Malik ay kéemaan xaw na diggante mag Malik yoo xam ne waxtu wi laajul nu waxtaane ko waxtu wi nga xamee ne mokkal na Xijaaz ba dem Iraq xam ngeen ne Iraq réew mu yéeme la woon ndax bi nga xamee ne grec yi dàq nañu ulama yi nga xam ne ak falasifa yi nga xam ne wasani yoona lañu biñ ñëwee Kisra moo leen recevoir maanaam biladul Faris Iran léegi ba ñu dikkee nga xam ne Iran njaxasum ay nit la ñii nga xam ne dañuy wax làmmiñu maanaam syriaque moo di Syrian ñii làkk abran ñii làkk loxoy Inde ñii làkk arab ñii ak yeneen i xeeti ajam nekk ci ay confession maanaam dañoo bari gone ñoom nekk nañu nit ñooñ dañoo tàmm ndax yàgg a tàggatu ci werante ak weddi ak indi ay lay nga xam ne ñi fa daje ci ñu nekkul ci diine l'islam te lakkale ba jéggi dayoo dañoo doy waar nga xam ne majjo yaa nga fa mu biir ñi nekk ci diine l'islam fa yaa nga fa góor nexe yoo xam ne is na dajeeg moom ñoom fukk yooyu ne mu di jërandiku randu si xam ne yoloo ci nangam la wax ba loola seen dafa ba dajale lépp yàlla bi moom nga tasiloona yi la bokk nag jaaxal na leen ci ay lay imaam léegi yëpp dana dañ bi nga digg ci kii waxi benn borom la bésu gëla wala lu mu mën a doon rek day wàññi leeruk xel aji tuuti moom ñu naan maanaam jëme ko tërjëma xam ba ñun ñëpp ci tasile yi nga xam ne ku leen alxuraan wala da ngaa déggul xadis kii mëppi waxtu woo xamee ne ab taali jàppe ba nga xam ne ci la ñu nekk muy nit kundi ba ci ulama yi nga xam ne ci l'islam la ñu bokk te ay falasifa nit Ibn Sina ak Farabi nga xam ne def na leen takfir ñoom ñëpp ngir delloo si alquran ak hadis delloo si sunna delloo si li nga xam ne moom la fi yonant bi bàyyi woon ci melo woo xam ne keneen ku dul moom mënu ko woon bi mu defee noonu ba nga xam ne nit ñi gëm nañ ko ngëm goo xam ne tudde nañ ko xujjatul islam mooy layul islam tudde ko mujaddidul mi'atul xaamisa nga xam ne ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne mooy mujaddidul mi'atul xaamisa nga xam ne ulama yi seen bopp am nañ ci moom attitude boo xam ne attitude istislam la wane ne moom amul nawle ba ñu ne Ihya Ulumuddin bi nga xam ne moo gën a rëy ci téere ñu ne képp ku bëgg ngërëmal yàlla di ko faral a jàng ñu nangu kon zahiram nangu baatinam ci baatinam bokk na ci li ko dëggal ay gént yoo xam ne ulama yi ak nit ñi nga xam ne yàlla daf leen a may ab gis gént nañ ko ci luy dëgëral wane ne moom mooy ki nga xam ne moom la yàlla def mu mën a wane dëgg bokk na ci ci shu'ara yi nga xam ne defal nañ ko marché bi ñu fi jógee fi ñu naan baka ala hujjati al-islam xiina sawa min kulli hayyin azim al-qadri ashrafuhu bi tilka ar-raziyatu tastawhi quwa jaladi wa tarf tuzhiruhu wa da'u tanzufu fama liman yamtari fi llahi abratahu ala abi hamidin lahin yu'annifuhu fama lahu khallatun fi zuhdi munkaratun wa ma lahu shubhatun fi al-ilmi ta'rifu mada wa a'zamu mafqudin fujita bihi man la nazira lahu fi an-nas yakhlufu amul kenn ku ko mën a remplacer ci nit ñi dem nañ sax ba gis seen i taxayulaat ak seen i gént ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi mi'raaj gi bi mu dajeeg yonent yàlla Moussa xam ngeen ne xadis boobu wax yi ci nekk yëpp bari na ñu ne si yonent yàlla Moussa dafa ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax yaa wax ne
ulamaa ummati ka anbiyaa bani israila mu ne waaw maa ko wax ci wax ñooñu ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Muusaa daf ne ko kon ndax mën ngaa teewal ci sa ulamaa wi xeet yi kenn koo xam ne ma wax ak moom seet ko mu ni ruuxu Xasaali yi la teewal fekk na booba Xasaali yi ganeegul adduna bi nga xamee ne Xasaali yu yonent yàlla Muusaa nee na ko yow na nga tudd yaay kat mu ne ko man maay Muhammad doomu Muhammad al Xasaali mu ne ko yow ñaawal ngay teggiin ci sama xadra ndax maa ngi la laaj benn baat rek nga tontu ma ñeent mu ne ko dama laa toppandoo ndax bi la yonent suñu borom tabaraka wa taala bi mu ne maa fi yaminika yaa Muusaa da nga ne ko hiya asaaya atawakkau alayha wa uhushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra yonent yàlla Muusaa ne ko waaw ndax man booba dama xam ne suñu borom tabaraka wa taala laay waxal te ab jaam waxanteeg boromam dafay tedd nga joo xam ne gii nam gën a yàggee na la moom ci boppam tedd nga am gën a yëkkati ko mu ne ko waaw man itam gannaaw du ma yonent jaam bu doyee di laa may waxante ku toll na yonent bu bokk ci ulul azmi man itam sama waxante ak yonent day yëkkati sama daraja na ma gën a yàggee wax ji rek la sama daraja gën a yëkkati ko yonent yàlla Muusaa tontootul nee ngi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fab yet bi mu yoroon riig ko Xasaali yi ne ko suturaal ko yonent la ne man ñoom seen bopp sax ci xokaat yooyu daañu nekk li na ba Limaamul Xasaali bi mu ganee adduna gis nañu marqué fa yetu yonent bi tege woon ci yaramam mu di nit koo xam ne dafa gàgganti gàgg yi mu fekkoon yépp ci jamono lépp lu lëntoon mu dindi ko indi itam ay masala yoo xam ne ulamaaw yi dañu di ci werante ndax fuqahaa yi ak ñi nga xam ne seen xam-xam ci zahir rek la yam dañu ñu di ko weddi ba faw waaye buñ seetee ñi nga xam ne ahlul haqiqa lañ ñoom ñëpp d'accord nañ ci leeral nañ ko wax nañ ne li mu wax dëgg tàmbalee ci Muhyiddin ibnu Arabi Abdul Wahhab Sha'rani ibnu Sab'in Abdul Haq ibnu Qasim moom gannaawam la ñëw waaye diggal ko moom itam nga gis ne gannaaw ñooñu itam ba ci borom alfutaatul makki mooy Muhyiddin ibnu Arabi ñooñu ñëpp bind nañu ci wane ne laysa fil imkaani abda'u mimma kaana li ci Xasaali yi wax dafa xóotaay boo xam ne ñoom dañ koo déggul waaye buñ ko déggoon daañu xam ne li mu wax fi gaayati tahqiqi képp koo xam ne kii weddi nga ko da nga àggul foofu mu waxee kon ci nu mu gën a gàttale rek kooku itam ci mujaddid yooyu ne bokk nu soog a dem nag ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu wa arda wa tawalla wahdahu ana bi